dëkk bu mel ni Tuubaa nu di fa tere ay fawaaxish ak i munkar ay ñaawteef yoo xam ne yépp lislaam da koo bañ am ñuy góorgóorlu seen kem kàttan di ko wattandikuloo seenu njaboot ak képp kuñ mën a wattandikuloo soxluwuñ sax ku leen ci soññi am ñoo xam ne dañoo xaajowoo soññi ak di fàttali mooy tax ñu wattandiku waaye ñu ngi ànd ak yàlla di sàmm di wattandiku ba dëkk bi mën a des doon dëkk boo xam ne mën nga fay dund benn at ñaari at yu bari mën nga fay dund ba wuy ci sa borom xeetuk cigarette du la xeeñ doo nooyi saxaar su bàyyi ko ci cigarette mu di la lor di la jural ay feebar waxuma kenn du ko def de waaye ku koy defit da nga nëbbu gu metti ba la ca nekk ci ak lor yépp ci sa bopp lay yem wala yàgg ña nga ca àndal nga mën fay dund at yu yàgg doo fa gis ab baar doo fa gis barabu fowukaay barabu mooy yàlla doo romb ay terrain yoo xam ne dañuy football ci mbedd yi di lor nit ñi ci seen coow ak seen poussière ak seen bal yu ñuy dóor muy dugg ci këri jàmbur di dal ay nit ñii sàmm war ma jooju ak ñii fàttali di soññee ci war ma jooju ngir ñépp mën koo sàmm am beneen kuréel bu ànd ak iblis bu iblis jàpp solo leen tëni jox leen ngànnaay def leen ay soldaaram di leen liggéeyloo buñ yëgee ak buñ yëgul ne ñoom danañ def yooyu yépp danañ ko fësal danañ organiser wu di wàlli ay football di wàlli ay musique di wuy ji woote yoo xam ne tànki dem ya yépp bàkkaar la tànki dikk ya lépp bàkkaar la teewaay ba lépp ak mooy yàlla la ku ca dépassé dërëm yaa ngi dépassé ci lu xaram loo xam ne yàlla dana la ko xisaab ba noppi nag iblis moom di leen liggéeyloo te la ca gën a soof nag mooy ñu ci bari yëguñ ne ay ndaw yi iblis lañ ay soldaar iblis lañ iblis moom daf leen a jox ay ngànnaay jox leen ay lay luy niru dëgg te doonu ko benn bi dañuy wax ne civil du yar moroomu civilam wax jooju day cig wet wax ju wér la am réew bu nosoo am ay àtte am ñuy sàmm kaaraanga ku jalgati wala nga wàcc yoon ñu war laa jubbanti am na wet boo xam ne ñoom rek lañ ko war a bàyyi waaye boo ko jooyalee noonu rek mu doon waxi njuumte nga sañ a wax sax ne civil rek moo war a yar moroomu civilam bu keneen ku dul civil bu ab takk der duggee rek wala yoon am ci wàll rek mooy jafe-jafe am na waaye fii mbir yaa ngi dox na mu war a dox ay jàmm rek di am civil bu ne mooy yar moroomu civilam te loolu borom kër gu nekk ci biir këram am na lu muy bëgg di ca soññ waa kër ga di leen ca yar léeg-léeg mu jaraw ko jàppante ngir nañ ko def am lu muy bañ di ci soññante waa kër ga di leen ci yar bu jëlee yëkkati yar bu jaree wax ma ngay wax bu jaree yëkkati yar ma ngay jël yar ngir la muy bañ ci këram moo xam ci ak njub lu leer la ko teg wala sax ci ay bëgg-bëggam la ko teg waaye loolu borom kër gu nekk mi ngi koy def ci këram ak fu mën a nekk nag kon civil a ngi yar moroomu civilam waaye comme ay jullit dëkkandoo bu ne am xàq ci dimbalanteeg say mbokki dëkkandoo ak képp koy jokkool képp koy jëflanteel rek ngeen di weccoo ay kàddu wala ngeen di dégluwante di jariñante da ngeen am xàq ci yarante di laabirante kon civil du yar moroomu civilam jooyal kàddu gi noonu rek bëgg wax ne kon yow da ngaa sañ a def lu la neex kenn sañul laa tere wala kenn sañul laa forcé ci mooy yàlla moom doo ko defee ci dëkk bi loolu waxi seytaane rek la beneen bi dañuy wax ne kii may tere nii la mel ak nee la mel na njëkkee boppam bala ngaa digle sangu da ngay sangu ma ne kuy xaar nit ku mucc ay ku amul benn ay ku léppam jag képp moo la war a jox ndigal nga jëfe moo la war a tere nga bàyyi ah yow de da nga yéex a topp ndigal da nga yéex a bàyyi tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tuddee xisma keroog ba mu wuy jee boroomam la xisma wuy jiwaale boroomam yonentu yàlla yi la yàlla sàmm
buñ bëggoon a wàcc yoon sax mu jubbanti leen delloo leen ci waaye ku dul ñoom rek duñ jombe nga wàcc ci yoon wala nga gis ci moom melokaan woo xam ne du melokaan woo gërëm. tekkiwul nag ne ñëppay def loolu nit ñi ku dul yonantu yi amoo isma tekkiwul ne ku dul yonantu yi da ngay mooy yàlla. am nañu yàlla baaxee bañ kàllafee ba léegi ba ñuy wuj seen borom ña ngay góor-góoru sax ca njub ga dara moom leen cee dindi. kon loolu it waxi seytaane rekk la. yow boo xamee sa bopp xam ne am na loo baaxle waaye am nga loo bonle am na loo bëggul ku ko xam ci yow loo bëggul ku ko wax am na melokaan yoo gërëmul ci sa bopp te wóor na leen ne neexut yàlla. yaakaar naa ne loolu defut benn gàllankoor ci yow nga ne man du ma digal kenn du ma tere kenn ngir am naa melokaanu mel nii. kon ki lay digal wala mu di la tere boo gisee ci ma melokaanu sabaanit waaye lim lay digal mooy dëgg defal, lim lay tere danga ko war a bàyyi mooy dëgg bàyyil te bañ a xool ndax moom lim may digal def na ko wala lim may tere bàyyi na ko. doont nag la gënoon mooy kiy digle ku nekk ak kuy tere ku nekk la muy woote mu jiitu ca ñëpp, la muy sori loo mu gën koo sori ñëpp. wa ala kullin daal góor-góorlu ci sàmm dëkk boo xam ne yàlla ñag na ko ba ci li feeñ xeeti mooy yàlla ak bakkaar yu baree bari ku koy defit danga ko nëbbu gën a méttee wéetu ak moom te du dëkk bu ndaw. loolu ñépp am war a garu sàmm ko. waaye ku sàggan bay liggéeyul iblis ci ne faw naa yàq naa def lii te kenn mënu ci dara na la wóor ne yaa ngi ci xeex boo xam ne doo ci am ndam tey doo ci am ndam ëllëg, du la jariñ tey du la jariñ ëllëg. boo ci gisee luy niroog ndam wala nga gis ci luy niroog njariñ lu doye di lu ñàkk solo lu la iblis naxee la. waaye la lay faat la nga bàyyi gannaaw ca boo demoon ca njub ga kenn du ko gam-gamle ak di ko tollaleeg loolu nga jàppee njariñ te sa dëgg-dëgg doonu ko.